asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi chehru ramadan di weeru koor 1443 ginnaaw gàddaayug yonent bi salallaahu alayhi wa sallam di atum 2022 cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké li nga xam ne dañ ko bokk ci mën na ko ñàkk muy liggéeyu sëriñ bi sant yàlla bu baax am ngeen ci xaas liggéey bi yaatu na lool waaye foo mën a nekk te sa la fa yéen sa poussé loo ko mën a booleel ci baax waaye yéen da ngeen am xaas liggéey bi ndax ñi ko sëriñ bi bëggee ñu tëralee ko nii yoon yi war koo doxee war ko dundee lépp alhamdulilah am ngeen ci xaas kon bépp ko bëgg ñu la ko yàlla ci am tawfeex xaas gisul ko nan ñu noonu liggéey bi daal moo fi nekk loolu nii sa liggéey bii moo jiitu liggéey bi ñuy topp ko si topp ndax looloo fi ne te yomb na leen jërë ngeen jëf leen ngi sant suñu borom ñu ko sëñ leen sant sëñ bi bu baax a baax leen lépp pagute ko lépp moo leen sant it ci taxawaay bi leen gërëm bu baax def leen yéen dama leen di def ab soññ man sama bopp di ñaan itam soññ boobu mu soññ yoon bi yëpp ndax noonu rek la ko sëñ moom Serigne Bassirou xalifa général des Mourides yàlla na fi gën a yàgg lool te gën a wér Serigne bi yee salaat ndigal ci daayira Muxaddamatul Xidma ci ni nga xam ne noonu la ñuy taxawoo weeru koor gi ci biir jumaay Tuubaa ji mu jëm ci waxtaan yu am solo yi naafila yi rawatina ndogu yi nga xam ne moom lañ waajal bés bu yàlla sàkk mboolem jullit yi nga xam ne dañuy ndogoo ci jumaa ji yéen opérateur économique yi yéen commerçant yi yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jëf lu baax xam naa ne loolu fi def àgg na fa mu war a àgg. daayira Muxaddamatul Xidma dañoo yaatal liggéey bi fas yéene ko ànd képp koo xam ni jëf lu baax ñor na la rawatina ci biir weeru koor gi ci lépp loo xam ni dafa jëm ci ndogu yi nga xam ne moom la ñuy waajal mbooleem jullit yi nga xam ne dañuy ndogoo ci jumaay Tuubaa ji képp ku ci bëgg a jëf wala nga ñëw ànd ak ñoom liggéey bi mën nga jokkoo ak daayira Muxaddamatul Xidma wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.